jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah guddik ñaar fukki ak juróom ñaar ku ci julli fukki rakaa ak ñaar bu ci la mu jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu fukki yoon des na ko bindal tiyaaba yi toll na limu bisi àddina yëpp te bu dekkee ca mboolem yonent ba sallallahu alayhi wa sallam dañ koy boole yàlla nangul ñu nangul leen wasalaamaaleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllëg quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matériel la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions. Vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77. Pour plus d'informations appelez-nous sur ce même numéro. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h36 di doog 19h21 Diourbel ñu ngi jàpp 5h37 di doog 19h22 Dakar ñu ngi jàpp 5h42 di doog 19h27 Thiès ñu ngi jàpp 5h40 di doog 19h25 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h38 di doog 19h23 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h31 di doog 19h16 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h28 di doog 19h13 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h31 di doog 19h16 Saint-Louis Louga ñu ngi jàpp 5h34 di doog 19h19. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.